bokki jullit yi bokki taalibe yi sénégalais yi ak sénégalaises yi noo ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. noo ngi leen di nuyoo fii ci BDTV di bànqaas ci groupe Baye Diagal communication di leen siyaare tey jii ci àllarba ji nga xam ne moo tombe ak màggalu Mbàkke Kajoor. nu amoon yéene ci def ci benn gendiku bu tuuti ngir def ko ab yóbbal ci bokki jullit yi bokki taalibe yi nga xam ne dañoo am yéene ci dem màggali Mbàkke Kajoor. ñu bëggoon rekk jël ci ay bunt yu ndaw soññee ci ngir nu mën koo yóbbuloo bu nuy dem ca màggal ga. bokk yi xam ngeen ne màggal moom bisub ñaan la bu ñuy sant yàlla di ca tuub di ca siyaare sunuy sëriñ di ca togg ay bernde di ko joxe ngir yàlla di ca jokk mbokk gi di ca siyaare sunuy sëriñ. loolu ñi nga xam ne dañoo jóg ngir màggali ak ña woote màggal ga ñoo bokk loolu. ñeneen ñi nag jëm ca màggal ga ngir liggéey yi mooy commerçant yi jaay yi mbaa ña fay dem di jëndi ak chauffeur si yóbbu nit ñi ak nit ñi dem di jëndi wala ñu war a dem ca màggal ga. ñooñu ñëpp nag laaj kenn ku nekk ci ñoom xam fa nga jëm ak li la tax a jóg ak jublu gi nga xam ne ca nga war a jaar ngir ñëpp mën a juboo te lépp jur jàmm. nu tàmbalee kon ci fàttali ne màggalu Mbàkke Kajoor. Mbàkke Kajoor mooy dëkk bi nga xam ne Maam Mor Anta Sali moo ko sanc ginnaaw bi ñu bàyyeekoo Saalum ba jóge Pataar fële ca wetu Njaañ ci la sanc dëkk boobu nga xam ne moo di Mbàkke Kajoor. foofu la nekk ba suñ borom dogal mu wàcc ab liggéey ci 1883 ñu indi ko deqale jébbal ko boroomam. yàlla na ko yàlla gërëm te yërëm ko te tabal ko aljanna. jamono yooyu nag sëriñ bi rek sëñ Tuubaa moo nekk Mbàkke Kajoor ak way juróom bi ñuy wax sëriñ Ibrahima Mbàkke. waaye diir bu néew lañ ci teg ginnaaw wàccug Maam Mor Anta Sali fekk na nekkug Maam Mor Anta Sali it yoroon na daaray alxuraan ju mag yoo xam ni sëriñ bi wuutu woon na ko ca njàngaleem alxuraan ma ak njàngaleem xam-xam ma. bi sëriñ bi wàccee bi Maam Mor Anta Sali wàccee ab liggéey sëriñ bi ab diir la doxal rek waa di woo fere yépp ñu ñëw mu ne leen képp koo xam ne jàng dong moo la fi indi woon mën ngaa delluwaat. ku am yitte yi nag nu bokk jariñoo li jóge ci njàng te mooy yittewoo am ngërëmul yàlla sun borom ginnaaw bi nu amee xam-xam ku ko yittewoo nga toog nu ànd ca loola. mbooloo ma xaaj ñenn ña dem ñenn ña di day naagal ña ca des ànd ak moom sóobu ca jaayante ga. ca gàttal noonu la ñu def ba sëriñ bi teg fi diir bu néew daal di jóge Mbàkke Kajoor bàyyi fa bàyyi taxam boobu di sëñ Mbàkke Ibra daal di ñëw Mbàkke Bawol. diir bu néew la fi def du jar wax yooya ndax màggal geenu tax a jóg ñëw sanc Daaru Salaam. bi mu ñëwee sanc Daaru Salaam mi ngi toll ci ñetti at diggante ba mu jógee Mbàkke Kajoor ak bi mu ñëwee Daaru Salaam. bi mu toll ci ñetti at te la dem sanc dëkk bii nga xam ne moo di Touba. Touba gii nag këram ga nekkoon ci jumaa ji wax nañu ne fala Cheikh Mouhamadou Lamine Bara mii feeñe jamono. kon Cheikh Mouhamadou Lamine Bara bi muy feeñ jamono moo tombeek mag ña njëkk a jaayanteeg sëriñ Touba ca Mbàkke Kajoor làq ngërëmul sëriñ bi te mooy tegtale ne làq nañu ngërëmul yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax ci seen ndigal la doon wootee. mag ñi njëkk a jaayante ñëpp sëriñ bi wàcce leen ñu ci des mu bàyyee leen ak rakkam ju baax ji nga xam ne moo di maam Cheikh Anta daal di féete Touba yor fa lenn ci njaboot gi. kon Cheikh Mouhamadou Lamine 89 la ñu sanc Touba année boobu la ñu wax ne ci la Cheikh Mouhamadou Lamine feeñ jamono. Cheikh Mouhamadou Lamine nag ci njabootu sëriñ bi ñi nga xam ne
ñoom la fi sun borom bàyyi ba ñu jot a doon ay mukallaf mooy Cheikh Mouhamadul Moustapha mi di taawam te fee ñëwoon jamono Daaru Salaam ak rakkam ju baax jooju di Cheikh Mouhamadul Fadil. Cheikh Mouhamadul Lamine moo feeñewaat jumaa ji Touba jamono ak soxna Kunta Mbàkke moom soxna Kunta Mbàkke moom Serigne Touba di rakki Cheikh Mouhamadul Fadil. kon jëmm jooju nga xam ne am na jagleeg feeñ jamono di doomi Sëñ Touba waaye yëmut te loola mu jàng alxuraanul karim jàng xam-xam ba làq ngërëmul sëriñ bi lub taalibe di defal sëriñ bi mu defal ko sëriñ bi ba noppi am cërub doomi Sëriñ Touba yàlla it may ko jagle goo xam ne ak wilaaya goo xam ne ñépp xamoon nañu ko mu dund ci lislaam ak ci taalibe ba sun borom tànn dëkkaale ak moom ci 1935 jëmm jooju la ñuy fàttaliku tey Mbàkke Kajoor di ko fa defal ay ñaan. noo ngi siyaare sëriñ Muntaxa Mbàkke xalif général des Mourides di ñaan sun borom yokk fanam ak wéram bam àggale ay mébétam waaye di nuyu itam sëriñ Cheikh Mbàkke ibnu sëñ Mbàkke Madina xalifa Cheikh Mamadul Moustapha ngir xam ngeen ne Daaru Xuddoos ak Guy Mbind yaari kër la waaye jamono ju nekk jenn jëwriñ lay am képp ku mag Daaru Xuddoos yaay jiite njaboot yaari kër yi ku mag Guy Mbind it yaay jiite yaari kër yi. loolu moo tax dégg naa ñu ne sëriñ na ko sëriñ Ahmadul Muxtaar daan defe ak képp ku fi mas a yilif yaari kër yooyu sëriñ Cheikh Madina tànn na délégation bu mag boo xam ne jortu naa ne sëriñ Cheikh Gaynde Mbàkke moom sëriñ Mbàkke Madina dana ci ànd ak sëriñ Ousmane Mbàkke Gaynde Fatma mi nga xam ne moo jiite diwaanul muridina lëkkale buntu kër njabooti Cheikh Mamadul Moustapha ànd ak taalibe yépp ñu dem teewal ko fa muy loo xam ne lu rafet la waaye yoonu murid wépp tey jii dinañu daje Mbàkke Kajoor ngir bisub màggal bi ñuy defal Cheikh Mouhamadul Lamine. màggal nag ni ma ko waxe woon danañu fa jàng alquranul karim ak i xasiida ak istixfaar ak i sikkar ak salaatu ala nabi def ko addee Sëriñ Tuuba ñaanal ci Cheikh Mouhamadul Lamine. taalibe yépp danañu ànd siyaare seeni sëriñ bokk yi daañu dem jokk seenu mbokk wëllëre yi nemmi ko seeni wëllëre loolu insha allahu dana bari te dina yaatu waaye organisation ba itam waajal nañu ko ci ay CLD ak CDD ak CRD ba yaakaar naa ne taxawaay yi tey war état ci courant ak ndox ak téléphone ak dem bi ak dikk bi circulation bi yépp dinañu ko taxawee ak sécuriser màggal ga askan wa ba nga xam ne way defkati ñaawteef ya seeni pexe du antu kon mu des nag li ci biir te ñu war koo dund ndax loolu dañoo wërta mën a bàyyi lenn loo xam ne dina ko xajamal wala lu ko yàq mu bokk ci yi nga xam ne warees na ko bàyyi xel ci bisu màggal gi mooy ñi nga xam ne dañoo nekk ci biir kër sëriñ bi nañu xam ne sëriñ bi daa woote te bi mu wootee njabootug sëriñ Tuubaa gi la woo njabootug Cheikh Mamadou Lamine di ko organiser mu woo ci njabootug sëriñ Tuubaa gi ña fay ñëw di ay nawleem mu woo ci njabootug seexi sëriñ Tuubaa yépp mën nañoo ñëw di ay taalibe waaye mu woo ca mbooleem kilifa diine yi ña fay ñëw di ay nawle kon bu fa délégation Tiwaawoon ñëwee wala délégation Njaasaan wala Ñaseen wala feneen fu fi ab délégation jóge nañu xam ne ñooñu ay nawle lañu am nawle nag du ñëw lenn ci ñu yore sécurité wala ñu yore ay bunt di leen summiloo ay mbaxana ak di leen summiloo ay dàll sukkuloo ak raamloo ndax boo àndoon ak sa kilifa mu dem foofa duñ ko defloo kon bu kilifa ñëwee goo xam ne sa kilifaa ko woo te manquéwul dara laaj siwul dara dañoo xewle woo ko mu ngir bëgg lu rafet mu ñëw fa ngir bëgg lu rafet ñaar ñu bëgg lu rafet bu ñuy jëflante jëf yu rafet kenn wërta dox ca diggante ba di ca dugal loo xam ne mën na caa dugal ay gàkk kon ñi ñuy sumiloo ay mbaxana nañ ko xool ñi ñuy sumiloo ay dàll nañ leen xool te it mag dee su ko yar ci mbooloo dee su ko yedd ci mbooloo te léeg-léeg na gis fa koo xam ne na muy def nit ñi ci di leen sumiloo ay dàll ak i mbaxana moom ma koy wax sax gëmu ko waxuma laa di ko wax di ko defloo ña ca des te nit mën na laa sumil mbaxana te du tax mu jox la cër nit mën na laa sumil ay dàll te du tax mu jox la cër bi nit di jox nit bu koy jural ab cër te du ànd ak benn lor da koy fas ci ab xolam def ko ci ay cëram waaye du yëre yu muy sol
du mbub du dàll yu muy summi du mbax muy sunni donte nag loolu rafet la te aada la ci yoon wi ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. nemiku nañu itam ci lenn ci biir kër yi léeg-léeg dana am gan ñooñ bu ñu agsee ñu yóbbu leen ca néeg ba jox leen ndékki yu baax jox leen boisson ak pomme ak banana ak yi ci aju am gan ñoo xam ne ñoom ñooy yem ab dayo bu ñu dikkee ñu yemale leen ci café ga ak mburu ma ñenn ñi ñu fat leen ca biir jox leen ay yàpp ni demee loolu it mën naa indi nit ku gis boppam ndax ñaare ña ngay woo di leen jox aw yàpp ak i boisson ak i fruits ñu ëpp ca ñoom wax dëgg yàlla xiifuñu te boonuñu te lekku yàpp it indiwu leen fi presque ña ko gën a yittewoo ñoom ñaare duñu ko mos loolu itam ñu war ko ci màggal yi. organisation bi ci siyaar yi itam ñu waajal ko fexe ba saalub sëriñ bi léeg-léeg wala ay xejj wala ay nangam ñooy toog ci saal bi ba saal nga xam ne délégation bu ñëw bu siyaaree ba noppi bu ñëwee kenn du am foo jaar ba àgg ci sëñ ba siyaare ko ku siyaaree ba noppi doo am foo mën a jaar génn kenn ñoom ni saal bi fees ko dell ba nga xam ne saal bi ay gan sax dootuñu fi mën a te ñëwati. li gën a baax mooy saal bi à part sécurité bi ak ñi nga xam ne ñoo yore ñi jëm si ci sëriñ bi képp ku jege sëñ bi mbaa wëlëre da ngaa war a yaatal sëriñ bi ñu bàyyi saal bi mu féex widd ba nga xam ne ku agsi mën a nuyu sëriñ bi siyaare ko waaye ku siyaare ba noppi it na nga génn saal bi bàyyi sëriñ bi mu àggale ay ganam ku am beneen soxla boo xam ne bokkul ak siyaare ci màggal gi da ngay bàyyi ba màggal gi weesu nga ñëw siyaare sa sëriñ jokk ko motli sa wëlëre waxtaane sa mbiri biir ak sa mbiri bitti sa mbirum baatin loolu itam defe naa lu ci am solo la. gannaaw loolu itam léeg-léeg kër sëriñ bi dañuy togg ay ñam di ko def ci biir di ko indi di jox bëkk néeg muy denc am ñuy togg ay bool di ko indi ñu di ko denc ndab yooyu ñuy indi yépp ndab lu ñëw ñu ubbi dugal ci biir ndab lu ñëw ñu ubbi dugal ci biir añ ya bala ñu ko joxe reer weesu reer ya bala ñu ko joxe ndékki weesu bu ko defee ndékki du ko jariñoo ñam ya yépp ak du yàqu te mënoon nañu ndab lu ñëw ñu jox ko ñu ko yittewoo mbaa ndab lu ñëw ñu jox ko menn mag mu nekk ca biir Mbàkke Kajoor moo xam ne loxoom sax jotul gannaawam ñu yut ndab yi ñu di ko jariñoo waaye nit ñi ku togg ceebu jën nga ne lii ceebu jën la ubal teg fee ganaar yu ñëw nga ne ubal teg fee yaasa bu ñëw nga ne ubal teg fee bu ñëw nga ne rago bu ñëw nga ne ubal teg fee bisi màggal moom lu neex dong lañ ciy togg bu fekkee lu neex lu ne nga ubal teg fee yow mënoo koo lekk léppay dañuy mujj en fait dañ koy mujj tuuri loolu it ñu bàyyi ko xel bu baax a baax la ca toppaat itam nuy ñaan borom oto yi nga xam ne ñooy yóbbu nit ñi waaye koo xam ne da nga daan toog suba ba ngoon jot doo yeb bu fekkee ne mën ngaa taxaw Tuubaa daal di yeb ne Mbàkke Kajoor oto bi duy ba fees xanaa yeboon nombre doy na waaye yeb nombre ba noppi teg ca kaw porte bagage ba lu ëppum nombre surcharge oto bi ci biir boole bagage yi ak nit ñi chargé ko ménagement de bagage lépp nekk ci nga wëlbatikuwaat jaar ci tëli bi wax yemoo ca daw xanaa ngay dàqee nag di ca boole loolu mën a jur jéey yu baree bari rikkuwaay nit ñi nañu lu ñu bëgg màggali bu ñu dugg ci oto buy surcharge nit ñi lu ñu bëgg màggali bu ñu nangoo yéeg ci kaw ay porte bagage oto kenn du ko war dañ cay dugg loolu mooy dëgg oto yi itam duñu ay fasi course yu dàqee kon rikkuwaay oto yi nañu daw ndànk nañu wattandiku surcharge nañu wattandiku ménagement de bagage nañu wattandiku itam bagage boo xam ne dañ koy chargé ci porte bagage yi ba mu dépense yenn limites yi nañu wattandiku itam dàqe maa ngi fàttaliku daaw ci màggalu Mbàkke Kajoor bi ma jógee Touba ay boori 20 heures yooyu bi ma daataan àgg Daarul Moxti bi ma rombee Mesere rek laa fi fekk accident bu metti lool ministre bi sax keroog fa laa ko fekk xàmmiwu ma ko woon defe naa Moustapha Njëg Zare la ndeysaan mu wàcc di taxawu nit ñi sol ab baylaatam bu rafet ndeysaan di laaj moo ko ñoom commandant Jaw ñuy laaj fan moo gën a jege fii ci centre de santé maa leen ni Seexul Xadiim ma fi gën a jege ba ma àggee Mbàkke Kajoor ci cérémonie ba laa doog a xam ne moom mi ndeke mooy ministre bi loolu it jëf ji rafet la bépp autorité boo xam ne romb nga loo xam ne jéye la wala fitna la war nga tax téléphone gouverneur téléphoné préfet téléphoné sous préfet téléphone wax ñu lijjanti ko bu la nit rombee di def yoo xam ne jaaduwut itam nga wax ko gendarme yi nekk ci yoon wi ba ñooñu bu ñu accès itam ñu arrêté la yow mi dugg oto itam mënoo koo tee surcharge mënoo koo tee daw lu bari waaye wala muy def am nga droit bu rombee gendarme nga yëgle ko waaye gendarme yi it nañu fexe ba boobu client wàccee wax leen jëye joo xam ne chauffeur baa ngi koy def te kan man caa loroo ñoom itam ñu sagal ko ca
waaye chauffeur si dañoo gën a miin gendarme yi ba nga xam ne buñ accès ni ñuy def ak ñoom ak dañuy wax ak ñoom daanaka sax clients yi dañoo mujj découragé ci am lu leen naqare di ko jàmbat ab policier wala di ko jàmbat ab gendarme loolu itam buñ ko wattandikoo def naa dina am solo trop. ñi nga xam ne dañoo dem ca màggal ga ngir jaayi nañu xam ne màggal ga itam nag du ab foire maanaam te du ab luuma jaaykat yu ci baree bari ñenn ñi dañuy bokk seen tama di jaay fëgg jaay mel ne ak sawar ñenn ñi dañuy yor ay rajo yoo xam ne sonorisation fort la yokk ko di teg musique ñi di teg ay way ñi di teg ay tëgg yoo xam ay sikkari xiin yoo xam ne nangam ba nga xam ne dëkk bi bu ñuy nodd kenn du ko dégg dëkk bi bu ñuy julli kenn du ko dégg dëkk bi ñi am tension sax seen tension mën naa yéeg te sonorisation digg bokk na ci li gën a mën a lor nit kon yooyu itam mat naa wattandiku bu baax a baax bokk yi nañ lii daal la ma ko doon tënk rek mooy lu tuuti ci lu bàyyi ko ci lu bari ñu xam ne màggal tuub la ak toroxlu ak togg ak sàkk ay sarax togg ay ñam di ko joxe ngir yàlla ak a jàng ay xasida ak a ñaanal ki nga xam ne moo fi bàyyi ko ak a waxtaane dundam gu rafet ga nga xam ne def jeexal na ko ci lislaam jeexal ko ci sariya ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jeexal ko ci ak taalibe ñu war ko waxtaane fàttali ko taalibe yi ngir ñu mën cee suuxat seeni ruu mën cee suuxat seeni jëmm dañu xam ne berndeel nit ñi ci lekk ak naan bàyyi seeni ruu loolu ëpp naa def ndax am na ñoo xam ne ca màggal ga lekk rek a leen yóbbu am ñoo xam ne wayaan képp a leen yóbbu am ñoo xam ne yalwaan dong nga leen yóbbu waaye am na ñoo xam ne déglu fa luy suuxat seenu ruu ak di ko jëmbat ak di ko aar loolu rek moo leen yóbbu kon ki nga xam ne yàlla dong nga ko yóbbu mu bëgg ko suuxat ak róom boo ko berndelee ci lekk ak naan du regg boo ko joxee ab xaalis du ko regg boo ko joxee kàddu du ko regg la koy regg rek mooy nga fàttali ko yàlla ak yonent bi ak sëriñ bi ki nga xam ne itam nag wayaan indi comme man ak ñu mel ne man boo ko doon wax yàlla nee na bu soxlawu ko boo ko naan yonent bi nee na soxlawu ko soxlawul ko ni sax Mamadou Lamine nee na la mu bëgg rek mooy nga jox ko dara mu def ci poosam kooku itam su fekkee sëriñ bi am na lu mu ko mën a jox na ko jox ngir yàlla te xam ne moom itam daa ñëw ci bis bi nga sàkku sa ndimbal te bis bi bisum ndimbal la kon ku fi ñëw nga sàkku ndimbal waras na laa dimbale ñi nga xam ne dañoo ñëw ngir yalwaan itam rikk waaye nañu organiser nu ñu mën a saraxee ñi nga xam ne dañu yalwaan léeg-léeg ñu toog ba mu yàgg ñu génne ab junni wecc ko ay téeméer xool ñi doon yalwaan ko nañu jox la téeméer lu am solo la loolu it ñu bàyyi ko xel bu baax a baax am na it yu ma seetal yi yoo xam ne yu doy waar la léeg-léeg da ngay gis koo xam ne ab ñeeño lay doon ne man ñëw taxaw ci biir saal bi sëñ bi di waxtaan ak ay kilifaam mu taxaw fa rek di tagg ay maam ngir bëgg sëñ bi jox ko dara ba mu dem perturber saal bépp te ku ko ne ndànk wala nga wax ko dara boobu wutuwul bu la waxee la tontoo rek nga musiba am boole ci fit woo xam ne wii ak ñàkk teggin goo xam ne gi ëpp na te boppam rek ko tax a jóg ndax ku bëgg a wayaan sa géer sañ nga ko waaye bis boo xam ne sëñ bi daa woo ay nawle woo ay taalibe nga ñëw fa néewoo ko yàlla nee na néewoo ko yonent bi nee na néewoo ko sëñ Tuubaa nee na leneen la koy wax sa bopp a tax waaye boppam moom taxatul loola nag wërta tax ngay perturber nit ñoo xam ne dañoo teg ab organisation war a waxtaane yàlla ak yonent bi ak sëriñ bi nga ñëw di indi ay maam ak i cosaan di wane ne man péetéem laa te li ci gën a bari sax ñeeño bi nga xam ne ñeeñob cosaan la wala géwél bi nga xam ne géwélub cosaan la ñaare du am problème mukk ci bisu màggal gi mu xam ne sëriñ bi daa xat mu bàyyi ko ba sëriñ bi féex waaye ñeeño yi nga xam ne dañoo xew ak géwél yi nga xam ne dañoo xew wëlbati ko topp ci aw xew te ku ñu ñëw ci saw xew ne xew boo leen deful aw xew boo fa jógee ñu def la aw xew ñëpp di la xebat loolu ñoo mat a watandiku ndax ñooñu duñ la baleel duñ la buubal duñ la waxal lu baax te bu ñu ñëwee dañ la imposé bopp ak seen situation ak seenu dayo par force nga jox leen xaalis bu bari boo yoree mbub mu rafet ñoom nga koy may boo yoree oto ñoom nga koy may boo amee billet màkk ñoom nga koy may bàyyi fi ñee ñooy cosaan ak sa géwéli cosaan yi nga xam ne ñoo dëkk ak yow loo xëy santaane ñu looy loo ca fekk boo takkoon xare ñu ànd ko ak yow ñooñu booy may ñoom nga war a may booy sédd ñoom nga war a sédd waaye koo xam ne kii jamono ko tax a xew te balaa ëllëg mën a xewi kooku warta ñëw ci saw xew ba di la fa créer problème tax nga di ko defal loo mënoo ko mbaa nga di ko defal luy tax ñu di la ca jam wala ñu di la ca gaañ am na itam ñeneen ñoo xam ne dañuy wax ne jàngkati xasiida lañ xam nga jàngkatub xasiida bu la neexee mën ngaa ñëw toog ci kër yor fa téeméeri nuuru dare ni wala nga jàng fa téeméeri mawaahibu wala nga jàng fa téeméeri jasbu wala nga jàng fa téeméeri muqaddamatul xitma yooyu yëpp nga ko faa jàng te kenn du ko yëg mën ngaa ñëw ci saalub sëriñ bi itam jàng fi téeméeri muqaddamatul xitma
wala nga jàng fi téeméeri taysul ashir wala nga jàng fa téeméeri muwaay bi wala jës wala muqaddamaat. waaye maanaam jàngkat yi da cee bari ñoo xam la ñuy def du am njàng am wayaan la wala am yalwaan. ñëw ci kër sëriñ bi sañ sa ba jekk boo ñëwee ci kër sëriñ bi fekk nit ñëpp ñuy waxtaan nga daal di yëkkati rabbi bi maa yashrahu wala saani alaahi tànqal nit ñi tir we sëriñ bi dégg nga maam te ku la wax nga ne ko da ngay bañ a déglu ay xasida te yow xasida utilisé woo ko ngir yàlla utilisé woo def jàngoo ko ngir yonent bi da nga koo jàng rek ngir wutub xaalis. yow daal foo dem jàng ab rabbi bi maa yashrahu wala ab saani ilaahi par force dañ la war a déglu ku wax nga ne ko da ngaa gëmut sëñ Tuubaa wala da ngaa xeeb xasida yi te yow mii yaa pertir yow mii yaa jaayee xasida yi fu ñu ko war a jaayee ndax fu ñu war a jaayee or fa ñuy jaayee or di su fa yóbbu kàdd fa ñuy jaayee kàdd di su fa yóbbu or. yow mi nga xam ne dañoo toog di waxtaani sëriñ bi baas na baas bu rëy wut nañu heure yi ñu war a jàng ak barab ya ñu war a jàngee kon sëriñ bi saal bi mu nekk fekk nitam waroo ñëw di nit ñi naan damay jàng xasida buñ la waxee nga ne kenn du ma dog wala nit ñi tàmbali waxtaan nekk ci digg cérémonie officielle bi nga daal di siif rek xuus ci biir mbooloo mi rek dagg waxtaan wi yëkkati genn xasida ki nga xam ne moo di modérateur bi xamut nu muy def ndax bañ nga yàq liggéey bi rajo yaa ngi koy def en direct télé yaa ngi koy def en direct nga daal di ñëw rek siif micro bi tàmbalee jàng genn xasida ñu wax nga ne bu ma kenn dagg jàng xasida jeexal wëlbatikuwaat tàmbali bëgg a waraate naan di expliquer naan mënumaa bañ a def nangam ku may dog da ngaa bëgg a yàq xasida yi te yow yaa ngi yàq programme bu jàngu la daaka jàng doo nga fi nekk ñu la gën a xejj ci sëñ bi doo nga fi nekk te bu ñëpp melee ne yow màggal gi yàqu kon boo mënee jàng xasida xaaral ba sëñ bi ba màggal gi jàll nga fekk sëñ bi këram waxtu timis dar say nopp di jàng ba fajar kenn ku ko ci def ci yéen amut kon tim jànkati xasida yi moomuñu nit ñi li ñuy wël mbooloo mi am na ñuy def ay junneem ci biir kër yi te nit ñi yëgu ko ku bëgg a jàng xasida ñi koy durus am na ñu yeew de matin di ko jàng ba 7 heures ñu xëy liggéey te boo leen gis ci bëccëg bi ba mu ngàbb aw këyit waaye yow neexoo daanaka feroo ijji ma xaarijul xuruuf xamoo ci dara xamoo bayit wu damm ak wu dëmmul di neex baat foo dem jooru ñu naan yaa sañ sa ba jekk topp màggal gi wëndeelu da ngay wutub xaalis képp di yalwaan ak wayaane bàyyi jagal loolu ndàngum xasida taxul di buur taxul di bummi loolu it mat naa bàyyi xel xam naa ne lu ne danañ ma ko wax waaye maa leen ci jiitu fopp gën leen a rakkaaju ba may dof ci xasida ñu ci bari dofuñu ci ay téeméer daan laa ko jàng ak i junni waaye teewuma woon di liggéey nit ku baax day futti ku nangoo liggéey da nga koo jaamu yàlla waaye ku ñu yar ku am yar ami teggin am na loo xam ne doo ko def ci biir mbooloo yooyu nañu ko bàyyi xel bu baax a baax mbokk yi daal ci gàttal lii lu tuuti la ci lu bàyyi ko ci lu bari maa ngi ñaan Cheikh Mouhamadou Lamine ibnu Cheikh Ahmadou Bamba sunu borom dolli ko ay ngërëm dolli ko ay leer te tabal ko barsàq Muhammadiya ma te ak mboolem seexam maa ngi siyaare waa kër sëñ ñaan Diop di siyaare itam waa kër sëñ nga xam ne ñoom ñëpp samay wëj waaye njaboot ga it maa ngi siyaare waa kër Cheikh Mouhamadou Lamine ndax sëñ Moustapha mi nga xam ne mooy xalifa bi day sunu sëriñ di sunu soppe maa ngi koy siyaare di siyaare jëwriñam ji sëriñ Cheikh Ndiaye maa ngi siyaare itam sëriñ Cheikh Bara Lahat nga xam ne sunu sëriñ la waaye sunu xarit la sunu soppe la xam ngeen ne saa yu màggalu Mbàkke Kajoor di jot mooy woote ba ànd ak Cheikh Mouhamadou Lamine ba daal di dem bale Mbàkke Kajoor ba mu set bu màggal gi jàllee itam noonu nii lañ koy defewaat moom it na nga koy sant baax di ko gërëm sëriñ Jili Mbàkke mati lay noo ngi koy nuyu ak sëriñ Xaadi Mbàkke ak sëriñ Basiiru noo ngi nuyu mboolem njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine tey ñaan suñu borom yaa leen aar leen yàgg a woote bis bi te nu yàgg koo dem may soññiwaat chauffeur si nañu dimbale nit ñi ngir yàlla bakkan yi nga xam ne ñoom la ñu yóbbu ndànk nañu wattandiku surcharge nañu wattandiku dugle ci virage nañu wattandiku dugle ci aw xur nañu wattandiku génn foo xam ne ligne continue la nañu may distance freinage oto yi nañuy daw ndànk ngir yàlla lii daal bu ñu ko defee sëlu du yooyu ngir du dem ak neen noo ngi sant ñëpp te di gërëm ñëpp tey ñaan suñu borom doole nu jàmm ak xéewal ak i naataange lii lu tuuti la ci lu bàyyeekoo ci lu bari fii ci BD TV di bànqaas ci groupe Baye Jagal communication ngeen àndoon ceeg Ahmadou Jong Baye Jagal maa ngi sant ñu nuy déglu te di nu seetaan di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.